Salam alaikum mbok Sénégal surtout nak ni abonné ci Balago TV parce que waxtan bi tay ci Balago TV lay daw ma ngi tog ak ben artiste bu bizarre ñu koy wax Paulish Mbaye Paulish dafa jek jek rek xew ñu invité fi invité fa di ko yonné ay portable Il y a 1 million de vues. Et Paulus, il y a Dara Loudoul. Et Paulus. Mais fils, affaire lui. Nous nous devons. Khana, dans la Joël, Sangouti Khambi. Voilà, madame Sim, Basalou. Mais nous nous devons, fils. Waouh, assalamu alaikum. Il y a une maïsétane, il y a une maïsétane. Papa, tu as rêvé la manière dont tu as. Motax sunu borom ar li tax ar gëna yaqku tay tay sunu déwé ba nga invité ma nga xamné ar yaqku na sénégalais dañu sénégalais li lañ bëgg waxi dof papa thion ay waxi dof lool rek lañ bëgg ci adina mais xam nga kon ar bi yaqku na ah man mi tok wax ko man mi xalé bu ndaw xamné ar yaqku na kay ar yaqku na man buñu déwé ba nga baye bab mal baye ismaélo baye kiné lam invité man mi nga xamné ar gëna yaqku papa thion té ar xamna ni suma gëné fi di gëna yaqku parce que ndaral ba ton na yow ma tok yow nga nek sama papa may rêve li ma non lo sen ci télé ma rêve ba nga invité ma kon sante sun borom la sante yalla papa thion waxi dof mo fi mo pou xati deuk bi mo gëna dox ci yalla bind parce que waxi dof ci dama nit ñi bëgge ci la may voiti ci la sango piscine ci la amé lepp ci aduna parce que dama ñakoon légui dama xamni mënutuma def lén ci aduna xamni sénégalais xam nga ñu sénégalais ñi mus ay ñett lay doon tay suma dé ba tay deuk bi ni amé tay bo gënë ma gënë ma lay attends ba dara tay deuk bi amé bala nga ko xam nga gënë ma gënë ma lay ñu wo kën du la wo billahi barke yonent yalla ma xamar suma gennon non attendez wow. Paulus neela bu genné ma genn ñu and wa donc ken duma wo mom lañuy wo wa ci ay waxi dof mom la fi dox barke dem rek ci sal nga tfm ak ak ki 2s ñi wax waxi nguur waxi politique ak leneen leneen man mi may waxi dof ma am 1 million et quelques vi nga xamne waxi dof fi doxal doom adam waxi dox rek fi dox apa ci on waxi dof amna fi ne kon legui man tam kon mo commencé way kon ay way dof so mousé nak intelligent waxi dof mo boko defé li nga xewat bu sobe sun borom d'accord kon dal dëkk bi dal ay wayu dof ak ay waxi dof kessé fi may xaliss tu leneen d'accord gis na la karok ki soiré ngay battre 1 million waaw mais yow ancien immigré nga waaw yow dem nga europe mu metti lol nga mujjé daw peccet waaw ma lay la ngeen ma père ah fofu dafa metti ba ya nga ma fekk France non Italie non mais yow digënté bi nga démé ma yaakaar né Paulus mo ngay xoslu non ñu né Paulus dawna parce que dékoul mënul dék sédd bi ak condition ya non vraiment dal mu né li wut jaruko wa li xam nga suñu borom li na mon ci man fo né won fofu ci ci ma Italie ci fan Milan ci kër kat keur sama papa abdou cham ma indi keur papa abdou cham fa la nekkon waaw mu neex lol ci man mais sun borom moy xol liko neex yalla def yalla ma vidé ma non man daw bi lay wax du do non mais non mais du question daw parce que ya mako wax wa mais parce que aduna bo ci nekké tambo yenni da ngay ñibisu wat man tambo miti waaw li la yalla damo ci man xam nga li mo gëna dafa metti won dafa metti kay europe yopul dawo lek Stefa ma lek defa baña lek mais dama stressé stressé ba ma jappon ak tamit li yalla namo ci bama ñew fi ba yalla vidé ma ci li mo d'accord li ma nekké ni non d'accord na mais bi nga nekké fofu kon ay hamburger nga don dundé pa non mais sonno na mais fi ma nekkon sonno wax mais suma musana genn ci mbéd bi lay souffrir parce que li mo don xam li mo don am daaw moko am fofu parce que dama mbéd man fi dama fi romu kaf ni ñu corto paulis awma ko or da nga da may romu ni vif ma xamni fi du sama dekk ku nekk sa dekk la ma xamni fi la xam mais kon bu ko la wuti won da nga man pour lambatu ji dama non pour xol pour lambatu pour lambatu xol ba xam li dina ci genn ma dem mu xam mu metti waaw ma wo ki ma yobbu muy sodo muy wadi wo ko mu ma ñibisi d'accord legui bu tuba bi la waxon ne so motul mu reelen ba mu ne da nga ñaaw non mais ala go tuba bobu non mais papa chérie ba waxo li nga xamne leg elemi ñu ko la mais dañ waxtan papa non dama ne ah mais dañ waxtan ya ba waxo li nga xamne paulus mi ka elemi ni melo d'accord ak legi c'est fait vraiment opposé il est mignon paulus mi legi siwna amna tour il est mignon mu ngi defaru legi mu ngi rer legi ci restaurant yu magi mu ngi sangu piscine ok neena amna
négam amna climatiseur amna télé amna trois voitures ba paré amna trois voitures waaw ok légui yoy yep ci waxu dofi la kep len may papa tiou man mënuma way sa wax seto man dotam na limay way neexu mais ma xam limay way neexu man xaarma sénégalais xaarma jëm len nax wax waxi dofi te waxi dofi moma jëm lu mo am lu moma ko amal wala ko moko papa tion damay xam nga kilifa nga te kilifa mo dang ko ñaan sun borom te bu ñaan yaalla da koy may dama bëgg dogluma li kuma ko bayelo ya na genn adina waxi dof dama ko bëgg torop ku jël intention tay baye wo wala yow bude da nga am pexé bayelo mako man papa tion suma la ñaan le tay di lo fanande dag ma ci gëna conseil ma gën ci dugg parce que waxi dof mo may lepp ci adina luma am moma ko may kon dama ko baye xam tion leg il est mignon wala par il est attirant légi tu es attirant tu es mignon eh wala bon ñata gal nga am kon fim ne li moment bi mën mako compter papa tion ah wallahi mën mako compter sérieusement xalé ñom non papa tion xalé dañ ma no ba fébar wala xew rek lay dëng papa tion bon légi do aspirer au moins de caser ou xalé yoy la nak ba tak ci kenn non mais parce que moment bi duma xamé ko bëgg ak ma bañ parce que ñeppay ñeppa mut ci dal de woyé nako waaw mo tax yow lo way dëgg la luena xamé muñ ma bëgg ak ñu bañ ndax ñepp ngi may ré ñepp ngi may ré papa ci té nga bu yoko non yu yoku té ñepp ngi nan chom waaw légui nak ñepp ngi nan paulis paulis waaw mais wayo mo ma xol be fils fodou la yor fodou fodou 2 bi nga yor de la yor waaw ki dé 1.8 lay jar waaw mais parce que dama ko ligé papa ci dé sérieusement wa ki nak mom ñu def ko jëf yi bukki ñuur non yow li mom dekkante la te ndek nacc papa tion yow papa tion li nga am lepp dama ko mako wa bi mom dem na ngeewal gaay kat yene gis paulis doxna ma ben fold de 1.8 million comme da nga xew te nak lu way di wuyo da koy nduru ah bu ko amagul nak bon paulis ni ñata ne la bu ko amagul non si am nako Non. Ñata at nga man papa tion dama précoce 97 la dama précoce en fait non mané ñata at nga 97 non waxuma 97 la ya xam nga at nga ma xam man xomako ci ya olof mais jangalo ko la non ma français la ko xam en fait non mané 21 la 23 ans wa bon 23 ans nga am nga xew wa di lal ci millions yi ak xalé yu jigéen ciéb séw bi nga xamné légui paulus dañuy wax mais c'est normal c'est d'accord ay temps la rek xamako ko nek ak sa jabono ya ban ci tolo papa tion ñepp la wuy ci won duma sa borom dé mais reste non duma sa borom dé non réponse ak ding ma ton tok la ton papa tion ya ban ci tolé e ban ci tolé de ci tolé dina papa tion non papa de tolo wala papa tion sama tolo wala d'accord tolo wala papa tion tolo wala rek d'accord wa bon légui tolo wala rek légui gis na télé yi dina invité c'est normal bon ngay feug mais sa digënté ak Ousmane Keïta ah papa xam nga koku mom dof la bo ci xawé dugg rek mom xam nga dof bu amul kayit la té dof mom dof la man dof bu sur cela voiture xara dof bu sur cela doful dé mo gëna dof ñëpp dof nga dafa dof parce que Ousmane dof suñu borom ni ko bindé motax nga xamni dof la bindu le pas la nit ki bo taxaway le pas la suñu borom bo lolu ci ay nit Ousmane lu mu doon ko wara baal parce que bindu le pas la yo wolou le pal bindu le pal ni bindo ya sax xam nga ni osé bindu le pal la yow dina la bolé ci même plateau yow mon fils osé kay ta ngeen tondé ngeen jakarlo amul ben problème dama ngay wax bindu le pal plaît parce que yow papa tion jang té xam nga ni yalla lu mbind am na lu tax mu bayyi ci osé ni mu bindo nga xam ni bindu le pal la merci naka la guddou c'est gentil hein parce que ni xolo forme bi nous formé wo osé da ngay jël le palle ki monté da ngay jël le palle jël osé nga xol OK d'accord sa papa lat mbay waaw nekkone ki suma orchestre waaw mo meuna teug tama lol waaw ma sta la poser ben question ngene ba sama papa waaw su ma fekkone mu tok duma ko nuyu waaw dañ la pourquoi waaw ngana ma parce que dama dem europe di ko wër ba wax ak mom ma bëgg dem ci mom bëggul ma ñëw ci mom ma xaar mu di ma wërlo ba ma mujj ñibi
té mo ngi ma bayyi ci sédd bi. Alors man la waaw fofu mom djoum na def né erreur. Parce que sa dom djugé Sénégal fekk le Europe dugg ci train wala ci auto yi ndaysan keuti keuti daw ay kilomètre kilomètre deug la fofu foko fekk du Espagne nga Espagne ba Espagne mais dem ba Espagne nga woko ndako yaangi fi ci dëkk bi mom motax nga ñëw da nga bëgg gis ak mom da nga waxé mom ba paré soko wayté do ko jot ba légui digënté bi légui défaruna xam nga aduna mom li wéké nan ku tékki bari nday ku tékki bari nday bari ay nday waaw suñu borom bo tékké ñëpp réw ci té tékké guma mais xamna ñi ngi santi né may wayé tékki té inshallah dina tékki parce que bo xara yalla da lay fék ci motax yomal xiyam ñu suñu borom nan wajur yu bari dañ day ak seen doomi papa dina lay ak dom dang koy fonku sutural ko ar ko muy bu nekké sa bisbe sala lolou wa dédé xaar ak papa mais ñoon limay laaj moy ma ñew ci lolou digënté bi légui sa wa xaar motax wax tuñ lay ñew yow suma la juñjoo rek ku tekk bari né nga xam lépp sotte lépp sotte mo wax ma carrément ndax digënté wa mais ma ñew papa jox ay tia ñewal aduna sa dom bo ci nekké dang koy fonku lolou wax nga ko bari wa xaar ak papa jox day fonku bayam wa té tamit xélu man xélu xalé japp na ma xélu xalé japp na la bama wax bo xamné neexuma parce que xélu xalé ma jappal parce que xalé la won mais c'est papa kën du xulok kën du xex ak mom li ngi may wax ni du xélu xalé ndax li ngi may wax ni digënté daw la rek wa mais parce que nit mën na mer nit mën na mer digënté daw la rek wa mais nit mën na mer bok lo xamné waru ko wax mais papa ak dom la man tay mom bu mo toyo sama wax da ñew balu waral ma toyo papa ak dom la digënté daw rek wa mais ku nekk day la rek sa dom damay lay ndax bo gën légui ku ne ci aduna day la rek sa dom ku ne wa mais juwo nañ wa mais fils néma djibo nañu wa mais juwo ni xam nga aduna ku nekk day la rek sa dom papa ton ku nekk day la rek sa dom des fois dé yow des fois nga la rek sa dom aduna non la rek lolou yeb dama dara ndax djibo gën rek mais juwo ni alhamdullah alhamdullah ma gën alkha simplifier total di wa mais alhamdullah xam nga papa yi do xaw doy war kay nga gëj di papa artiste papa artiste xaral papa artiste papa mbeur papa teug kat papa way kat non do xaw doy war ak kon man ci la bok mais dama comparer dit non da ngay re wa papa mbeur papa way kat wa papa fobal kat wa non do doy war papa ciol do kon man ci la bok waaw yow mom xawa si nga xawa bok xamna si nga bok waaw si nga bok sérieusement si nga bok bon d'accord waaw parce que des fois nga la rek sa dom mais xamna ni bañu ko dou ko bëgg man des fois papa la rek ma bañu ma dama bëgg des fois lool la rek xam nga papa cion papa yi day xawa santir ci dom tay man xara rek papa cion papa day xawa santir ci dom bu ko yalla da lay def ni rek papa ji il faut mu jema xawa def ni yalla ñoko def ni papa ak dom la non akay man papa ak dom la wa dama lay expliquer man sumay la ak sama dom parce que deug la koy wax wa mais c'est normal wa mais man damay ñaan sama dom mu dem yegg fo xamne man sax xaju ma fa yegg wa mais parce que yow lu sa xol la mais yow bokul mais yow da nga dem diko wuti mom mu refoulé la wa mais yow loko def wa du dara papa deguma ni papa ak dom la rek papa yi do xam sik bon d'accord ok nga papa di jëndi xaw sik merci yow de bubulu ko émission bi mom ma bej la mais do met parce que logique la parce que wax ba tak tontu la papa yi do xaw doy war papa jott du tiaga rek da nga xew rek que non mais c'est normal papa da ba xew mom sérieusement xew ma def mom ba mais xolal du deug papa jott di way nan xam la man dina xewi ge way parce que waxi doftu ma ci ga waxe parce que nit ñi waxi doft lañ ba xewé guma da papa jott sérieusement xewé guma parce que neew ma sax nga xewi ne ñaan mako legi mais dama ne legi sa avenir do ko calculer yow comme ci bir waxi dof yi nga ko tek yeen ci am ay teranga mais néma man ni la ko tracer té ni la ko bëggé au moins sax man ma understand waaw parce que man bëgg na tabax kër yeen ak la bëgg na yobu sama mama makka ak sa papa xaar may ñu ba xaar mu ñu papa jott bon d'accord sama papa tay suma di bu yalla sota dama ko jëli fa mu nekk indi ko sama kër mu tok baye limi ligé bu jogé Espagne ñew waaw ñu tok baye limi ligé ñu bis baye limi ligé artiste la waaw mais artiste yaay ni baye nga ligé
Non, mais man ki liguey bari. Mais dama koy wo mu kaze wu nek sama entourage. Non, attends. Man ki studio. Wa dama koy wo mu ñu nek. Wa dama koy wo mu ñew ko ni nga def tok japp sa yalla di cours japp sa ñaw di wër lo nek way. Lo tok parce que da nga kaze wu moment bi. Wa parce que ligue amna ku la wayal. Wa legui moko mu ñew. Wa dama koy wo momin mu ñew jappale ma loolu rek. Bon lat legui lat de nga doom li mu wax. Da fa yene nga ñibisi Sénégal. Kaze wu. Eh donc vraiment li mom man content na ci lolu et puis nak nak sa dom nak xewna nak legui attention parce que oh legui bana ngay jot Paulish to da ngay xaar lu yagg to lu way la waaw bon ok deug na ni da nga bëgg monter ben orchestre waaw da ngay way bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon papa john bu ko yalla neexon papa john bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon mu def la kew wala petit cola wala nir wala solom papa john bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon mu def la oul bu defal yalla wala petit cola rek fiel bobu dedet bu ko yalla neexon dama ni papa john bu ko yalla neexon non ben dang ko renverser dedet ba xaar papa john man way kat la legi do meuna way tama ni bu ko yalla neex loxo bobu neex yalla papa john bu neexon yalla dedet man dedet limo ko bu ko yalla neexon bu waxo bu neexon yalla bu ko yalla neexon bo da aya yegale bu ko yalla neexon non mais dog na ma papa john do bed bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon papa john bu ko yalla neexon papa john bu ko yalla neexon bu ko yalla neexon mu def la solom wala petit cola wala kew wala ñong man babu def la oul wala mu def la la ciri wala woku eh way publish way wa legi so monté orchestre il faut nga guitare bassiste soliste claviste hein peut-être que j'ai sax batteur ak ne ñu ñu tegg sama mais buñ né 1 2 3 4 lay way waxi dof lay way waxi dof kessé mais am na yo xamna buñ déggé lay way waxi dof ñu dañuy juk dem sérieux na ma dina ñu Sénégal wax na né lool ni na man sama way ku mu daw say ku mu daw say ram sétan nga ko bëgg nak sama way sétan nga parce que waxi dof lay wax mu mënu ma way dama doto wax na né ko dé wala xala manane lolou defa ci no wax rek man xana xam so gisee mam fit di wax luma neex dama dama len te prévenir ku bëgg soy way soy way ku mu daw séram sétané nga soy way ku mu daal ba nga joy sétané nga waxi do fi daal mu ci bëgge ma xamné yow do sétané mais sans voix ni papa ciot man tay suma démé tay ba yoy way way yu daw yaram xana yow bo way ni lolou wara xaru ah papa ciot ah xam nga nit du nak bopam do yow bi defu lolé dof dina rafé ma ñew togo yow ba paré mignon bo légui ban way mo la gëna neex ci way ka ci plan rek bu bo neex nga way bu la neex ban way mo la gëna neex ci way yi ñi nga dégg wax nga man so waxé benen way kat rek man duma nit xana wala may xalaat di benen way mo wara neex ki mom ki tax ma melni ki ma sagal ki tax ñepp xam ma muy so do muy wali way rek dama wayam neex way ken neexuma man so way sa neex sérieusement neexuma ah d'accord waaw li quand même bata été franc kon way wadi rek mo kessé mo lay dalel waaw d'accord bon benen question bi moy wax da légui ak sa waju bu jigen waaw mom mu ngi mbour waaw mi mbour waaw yow kon yow mbour bu juddou fa fa la juddou pikine la juddou ko ñu natangé pikine ko ñu natangé waaw ok légui so borot wax li nga gëna bëgg ni la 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 nek ak sama yaay ak sama papa non c'est yaay ak sama papa dañu tak tak liko da nga len bëgg bolé wat inshallah yalla ndum amin yalla def lool mom lu bax la mais est-ce que waxtan nga ci ak sa yaay wa parce que xalé mom bu fonké wajuram fonku ñom ñep kum ci ñaan day nangu té kuma ci waxal di nga nangu soobé suñu borom waxtan nga ci ak sama papa na ci waxtan nak ñep soobé yalla lool mom vraiment yalla ndok yalla full amin bu am amin actuellement ni tu pèses combien pardon actuellement ni Paulish bay pèse combien non mais xam nga so waxe pèse combien nit ñi dort ma dimbalé parce que yoruma ba tay ci nek la ci nek ben nek la am
deug suma ci waxe ben suma ci tede suma ci waxe touti nit ñi dootu ma dimbalati li ma yoruguma ben deureum ma ngi suma yoru deureum ni nga def lan lay def tok japp sama jambot di werde di ñaan suñu borom ni nga def ni yow xana suma pd comme yi yow da nga kilé comme yi bo lolé da ngay wax ay wax dox way xam na nek do dox dof dof ma dé légui lo gisé Sénégal légui ci bonne fan Sénégal dafa ré non ci corona bi li mu yak yépp di gaay dundé surtout artistes yi nga xam nga man mom artistes fi dañu dañu sonn am nañu sonn ya bako ci ñu sonn dé do bako mo fat dama ré ak artistes la wax am nañu sonn waaw yow mom yow mom yow mom do ba xaar ah kay papa ciom yeen da nga wax yeen artistes da nga wara wax yeen artistes sonn nañ yow yow nga wara wax waye bako ci ñu sonn do bako mo fat yow sonno wali sonno yusu ñu sonno baba ma sonno ismaël lo sonno way kay nawi kay ñoo sonn rek deugul bañu na dina la ba waxu ba la ba ko alhamdoulillah alamin dama dina do gisé environnement bi légui ak artiste yi nga xamné dé sax vraiment sonn nañu lool parce que dañu jouer way mo tax japp ci ben ligéy baxul papa tion ah non yow lo ma di wax dof kessé wa légui buñ dama ba dina légui spectacle amul tout man duma man musso gis ma spectacle man sama nik lay def ci wax waxi dof rek nit ñi dima dimbali musso gis ma teggu soirée parce que mënuma way papa tion musso gis ma way musso mënuma way des fois ma envie dawal sama sama baat sama yaram rek way wayul ni rek bu ko nit ñi tegg lo baax da bu ko tegg lu baax da légui wayal ma ben way wali mais man mënuma way papa tion dégg ma mënuma way man à ta façon non mais mënuma xam nga way rek dédé lolo lolo sama tegg la bu yalla de defal soblé wa lo sama ku nek sa tik lolou sama tik la bamou def le laaj non lolou jine de nga papa tion jine xoulé de nga papa tion non lolou sama tik la man bu la ko yalla nekhol ma ñep xamé bu ko yalla nekhol la xam mënu ma leneen luma ci départ tay wax leneen mais lolou la mën papa tion ku nek la nga mën mais ba di nga julli paulis parce que attention wa man gëna julli mom yag na koor gi batay julli leneen ba paulis du julli ba koor gi batay julli mom sérieusement wa lolou met ko fan jone su xalé ak folie jeunesse xale ak folie jeunesse ak folie ak nima xewé xew bi momo yobale bama faté ay julli mais ma ci ñaan sun borom yarna ma yalla xidat julli gëna julli lool papa tion mais paris yow li ngay wax c'est grave ah mais day wax logique folie ma japp rek ak xew ak tamit nima xewé miñu même su fekké nek da nga xew miñu ah mais warul tax nga tok folie la depuis koor daaw ba légui koor gi batay julli ko folie la wa folie la mom ma ci ñaan yalla yalla xidat ma ci mais folie la mo jeunesse dafa doy war té dama tolli samay goudi nak ma sha Allah papa tion da nga tolli sey goudi waaw mo toll na ko fo dé man goudi nak day yaga nga nek matna réellement nak ay goudi ah man ay goudi mom ah man def ni ma melone ak légui non wouté na lol sama sa guen kenn dama xol légui suma guené sama téléphone sama téléphone yépp ay tak lol sante Yalla bon légui Yalla may na la ñetti auto ñetti fatir wa walegi xana bouté ngay dawal bi di la ndébé ma dawal bi gi dess la suite la ndébé ngay dawal bi gi dess non damay xor damay xor rek suma yéwo gis bi ma santé li ma sol ba and ak mom wala tax bi non damay xor li ma sol bu and ak mom ma sol ko ak yeen dem wala ci temps bi ngay xol nak muna xol temps parce que ñetti fois yi pam kilim temps bi ñu ñëw ma dawalé ko nonu yi pam kilim ba wi hein ok Paulis vraiment content na ci sa waxtaan bi ñëw ci biir studio jaaga 1 légui tay papa jo da nga bëgg jaaga nak jaaga 1 eh ci addi na e studio yi mo tuddu jaaga 1 ak jaaga 2 parce que dang ko bëgg mais jaaga c'est ma femme ay mais wa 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 dang ko bëgg en plus jaaga il est mignon kenn do jaaga il est mignon oui wa Elle est mignonne. Dama jaxal jaga dafa rafet trop machallah soro dafa rafet trop
parce que mom lay xéssé ni moto gawma tak parce que man bëgg mu ñu naan xol ak jor bo dafa ñaaw parce que man yeen seen tank lay xol bon d'accord nak yalla yeen yalla may ku rafet trop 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 non bo so fa na ko dé na ko dé wa bëna comme xam nga yow nak tumbe nga mais du question tumbe ne question no pas du question non bo xewé lepp da né wuy ci dama d'accord dama d'accord mané wa yow bu tumbe nga da po ton pourtant yow li mo soudé barul dé li nga mal ci tout yow bu tumbe nga ba di yalla ba da nga gatté nak wa gat mais dama xew xam nga jaar bi moy comme moy yow gatt ba mel gatt ba ni sa jaar bi xam nga parce que tu mené nga gatt mo ndjolo ma limo tudu tay dubai non tay dubai dubai waaw lo solde and nak mo tudu tay dubai gatt mo ndjolo bon d'accord en plus dama sexe fere lady bon ok legui bo don mo tu soxna su nice nice ko comme dou ko waxe ni ngou ko beugé wa bu dubai lay nek wala bu ndjol tay dubai rek ko sama tay comme ça du gat du ñol bu ñuur wala bu xess yalla téré yemi lu xess ke lu xey da wut ah non mais attention mais am na ñuur dedet yow papa ton yow gis nga bu ne mais ya xol bu ni xess bi tak ko d'accord mais attends mais am na ñuur ñuur wa de ko yalla waxa auto ci ñuur li xol bu xess tak man bu xess da da fek ma bu bu xew wa bu ni bu xey da wut bon d'accord ko nga bu xess bu boy amit légi dama bëgg nga invité Ousen Keita ah mais dox ko jour wa mais nako ma ngi ni tok ci bir studio bi Papa Thion ak Papa Thion Ousen num lay xaar dox ko jour nako jour tel heure ma ak yow ci studio bi non man dama waaw yow nga créer ñu ben diiw man Ousen pour jamm am té lo bëgguma kenn def ko ci adina da nga na xulo lu laalé ana bu xulowé non mais fa gis na len ki télévision bi ngén djubo ñu tudd ci adina non barki yonent yalla xuma té war bëgg na nak jamm am parce que mais yow il paraît que yow dang ko bëgg torop mu la gëna bëgg sama adina man mais yow et puis attends il paraît même nga ko ciay bi auto non nak auto du ciay bi auto auto ba paré ndékaté yow ba dang ko nax nang ko naxuma ko dama ko may auto mu may ñew laaj assurance ma xamni ki am dof la ki war ta am auto attends yow il papa wis so ko may auto mu ñew di la laaj bu keydu waxul keydu assurance auto assurance auto bi de waaw pour man dagal ko assurance ma xamni ki am dof la ki war ta auto ni num la may auto ko ana dagal ma assurance nga nang auto bi ndéré dama xamni ki dof la ma tey keydu auto bi bayiko auto bi légui mom auto mu teggé tank keydu ki la ngay man auto bi mu ngi ci mom wa mais keydu ki dé ngay non légui nak so bëggé nak ma dox digënté bi wa dang koy jox keydu auto ndax ya ko may nak da koy xamal nak nako nak damaal dag sa assurance waxna ko ko dé mënuma luy assurance ma xamni ki ci mais bëggu am auto wa mais tam nit ki boko tané wa boko tané kay dang koy won on nako ko dé yow le fait que nga yëkëti auto may ko ça veut dire que yow da nang ko bëgg ba nopi won nga koy nokene man may paulis ma xew wa patay wa mais nak le fait que mu laaj la assurance mais lolou grawul mais xam nga mom dafa xam nga nit ki mom xam nga nit ki do dofo bon d'accord légui man dina len djubolé alors fils Ousen Keita man la sa papa Thion alors paulis ngi tok ma ngi ni tok deug lu bax lima lay wax néna dafa bëgg ngeen djubo def diwo fi nga bind ba paré ngeen def diwo xol man may bind parole yi may defar musique bi bind parole yi ngeen way ko ngeen tok Sénégal d'accord ginaaw jam may waaw ginaaw jam ay et puis nak sax bo ak fi dëkk bi tollu waaw xolo jaro ci té mo mag la mom ba do baye jam nga lan ko mag la li lay wax encore té dafa fébar ndaysan dañ koy fajj ci fébaré jabet né xolo fajj ben si ni jabat dañu bari té ñu ngi fajj bi am dafa graw dé non mo bi lek dé figure mo yoy dafa metti d'accord té mom té dañu waron djubo jam am parce que suñu problème dafa doy war bo ouzé djubo la paulis mbay di sakku ci yow ça fait l'occasion sax mom sax légui sax muy jënd figure yi wa comme dafa xew ya nga dégg bu figure yi jéxé rek ma koy jënd dina na off figure ni ñaata yoon ak sama xarit di profito Mansour Bouna Ndiaye da koy da ngay jappalé ci bari surtout Alburu Ndiaye xana sama auto yépp moma ko jox sa auto yépp sa auto yépp mais bokku la jox food de bi waaw koku mom kilifa la bu ma turam bon d'accord ku leen jox 1 million bi karop
kida ma xol masali a masali ben ki mo ñu bolé mom awbalde sunu yaay ka awbalde yana ya dafa jamm moy sunu yaay di nuyu tamé ben message bu baax xamné dama nuyu kolé fay sama dom la dafa ñew sama kër barki dem yékkati 500,000 nima am dama la ko may parce que da nga sétal sama xol ndaysan kolé yana ya dafa jamm yana ya sul tra ku baax la kolé yana ya la fay xam nga maye bét yoy dafa doy war xam na maye bét yoy dafa graw kolé fay ku baax la awbalde ku baax la awbalde li sol kër yu ko won ko jox ba sale tam ku baax masale ku baax di nuyu tamit sama yaay bo xam da la bëgg torop mu la bëggol pass appel WhatsApp mu la bëggol pass ku mom da la bëgg lool numu tuddu la bëgg top bo mu ne ma paulis man ko mu ne ma ton rek la bëgg ci xolam déjà kep la bëgg da nga la tuddu xaaral tour bi mi ngi dem sama xel xaaral wa woni mom day faté nit mom bo amé pression day faté ban dëkk la nek mom États-Unis ya Seydi Sène mom da la bëgg ba am billahi wallahi da la bëgg amul ci sobo néna paulis papa ciong néna mom da la gootal auto mom ma mo wax loolu dama bëgg wutal auto da bëgg wutal auto néna xam nga ma néna am xamna ni am nga auto mais da la bëgg wutal auto parce que heure bu sonné wala bu jaxlé dafa am ben son bu koy daw bu koy gatch yow muy apartheid waaw ya seydi waxal na la suñu bënté occasion mi ni ak papa ciol waxal na la suñu bënté ok kon ya seydi sen yalla yalla defal jamm yalla yalla sutural gisenté guñu mais papa ciol ngi lay sante di la gërëm dila wax 1000 fois merci ci tiofel bi nga am ci mom inshallah xamna bu app bi jotté rek di lañu gissé wala ñu déggante ci téléphone mo wala sax di régler sa téléphone ci Paulis comme ça mo wala donc fils ma ngi lay gërëm dila sante ah content na top li rek rien la ah comme parce que ko don sétal ci dé bo bu lay invité ah sante yalla la ba tax ligéy rek wor ak waxi dof yalla ba yalla ma ci yalla baye yana yalla su yaru yaw yana la fi yalla baye ligéy rek wor ak waxi dof parce que té bo né xol yi do mako ma yanal yalla sutural papa cion di nuyu sa dom yanal ko yalla sagal yanal ko yalla ar muy wal yanal ko yalla sutural lu baax baax yalla bu seytane tam dox sen digënté yeen ñaar li la bëgg nga ñaanal nga gëm ko ñaanal wa kay non la yanal yalla fay yanal yalla su yow ku baax nga donc fils merci beaucoup contana trop papa cion kon nak li di waxtaan bu ñuy duggal ci Balago TV inshallah Balago TV nak légui lu am la il faut ngeen abonné wu waxal gaay ñu abonné wu Balago TV man fi la bokku té man nit ñi dañu bëgg waaw waxal gaay ñu abonné ci Balago TV légui mo lu may defati légui ci Balago TV lay ubbé waaw sidi da ngeen ko baye xel kenn bu may kenn interview bayina lepp may Balago TV parce que tamit lu soté mborom té man fi la bokku may Balago TV ku bëgg samay gis samay connerri ak waxi dof da ngay ñëw Balago TV chaque 2 jours damay def vidéo pour Balago TV di leen ñëw di abonné fofu pas pour les folies parce qu'il est mignon voilà parce qu'il est attirant di leen ñëw Balago TV. Ok, d'accord. Et puis, il sent bon. Eh bien, bah oui. Hein. Il casse sent bon, Romana sent. Il casse sent bon, là, on va voir. Il casse sent bon. Wow. Bye.